salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am te ñoo ngi fii ci Diourbel ci garaasu gaynde lañ koy wax seet si koo xam ne que moom la ñuy wax Serigne Ass Birane Seck borom leeral borom Ouest Foire nga xam ne que mi ngi ci wetu case des tout-petits mais tey dañ koo fekk ci dëkkam di Thiès sëñ Ass Birane Seck dafa mel ne nag Serigne ñax na sëñ Ass Birane Seck Tektal bu bees ku man na def ñun daal ñu ngi fii ci Diourbel ku xamul fuy Diourbel mooy njaareem mooy dëkk bu sell bu tedd bi fi la nekk nii dëkk Pathé Seyek Assane Seyek Adja Seyek yooyu ñu ngi fii ci Diourbel fekk fi ku tey ku dal ki nga xam footballeur bu bëgg a tàkk faaw nga jëflanteeg moom sportif bu bëgg a dem ci club yi mag yi faaw nga jëflanteeg moom sëñ Ass Birane Seck borom leeral ci Tektal TV kon da ngeen abonné Tektal bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko sëñ Ass Birane Seck yaa ngi nii de ñu fekk si la sa dëkk de. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu di leen ziare bu baax a baax. di leen sant tey nag dama kontaan. ndax nit ki dañ ne boo bëggee xam mooy kan nga fekk ko dëkkam. tey nag fekk si ngeen ma njaareem waa Tektal. mi nga xam ne maa ngi yéen moom la ma leen doon wax rek macha allah. yéen laa am. yéen laay tiituroo. kon fa tabaaraka maa ngi. oto bu seer la de ah. waaw oto bi beneen ku baax a ko joxe te encore. oto bi moom oto bu seer la. waaye xam nga nit ñi moom. yàlla cat. amiin yaa rabbi te nit ñi moom booy lebale lu baax. waaw damay far di wax mooy sama mbokk sëriñ yëpp nit ñi moom képp koo seqal dara rek na kontaan. boo kontaan rek am ji. liggéey nag metti na. kon au lieu que ma naan oto bi ma ne oto yi ak kër yi ak kër gi may gis nii xaaral ñu jël ko ci kaw asamaan bi sax ñu xool. waaw oto yi kër gi kon sëriñ ñax na de. waaw sëriñ waaye neex na neex na metti na nag waaye fa tabarakallah neex na. waaye ndax mooy nit ki li nga nekk rek di ko boo ko gëmee muy liggéey. lu ne mën nga ko see am. lu ne mën nga ko ci am. dama jàpp ne lii dama koo jàng. waaye sama liggéey la. ne ko sama waajur doon defee. ba am ay kër am ay oto. ba yàlla jële leen fi. loolu laa rafet njortu na. su ma si nekk yàlla mën na ma see dimbale. sa waajur yi jigéen moom yàlla na fi yàgg loolu tànn ko gër. waaye amiin ak sama soxna ñëpp. waaw kon madame Seck. fa tabarakallah kon oto bi yeneen oto jaar na fi yu bëri fa tabarakallah xam nga si dara. bii tamit bu mu ñëwee yàggut. waaw koo xam ne daal wax na ne du ma joxe turam waaye daal gaa yi du joxe tur daal moom nu mu ko defee dama ci parking bi jël bu la neex wala nu mu ko defee. comme ni ma dox def man daal damaa jékki-jékki mu ne ma oto baa ngi si buntu kër gi. oto baa ngi ci buntu kër gi. am na lu ñu waxante woon. yàlla def na macha allah. mu bëgg ci kon nag dinaa la wan ne ñëpp. sama diggante yow. te it ñama boole ma nag yow. ñooy suñuy témoin waaye kontaan na moo tax ma indil la lii. defe naa ne nag yaakaar naa ne. yal na ko yàlla def ay fanu gudd ñëpp daal. amiin di sant ñëpp daal. bii daal yàggut. lu bees la. lu bees la yeneen ak yeneen la yal na si yàlla def jàmm. amiin. ñëpp am daal incha allah. li may wax foofu daal mooy. oto bii ngeen gis. du buñ luye de. benn parking ku yor parking ku man di doon ko taxaw naan da ngay fay ko par journée. bu fi jege. sëñ Ass triché wul. day def lu man sëriñ buy dugg ci lu mënul. yow la kuy luye oto. luye oto araamul de dégg ngeen ko li ma wax kum neex nga luye oto mais kii luyewul kum neex nga luye meuble mais kii luyewul kum neex nga luye kër mais kii mi ngi dëkkam man daal li ma xam mooy bloqué wul kenn lekkul alalu kenn xamuñu kenn ku ñu jaxaseeg moom am na yërmande léeg-léeg nga boole koog nit sax kooku naan kii laajuma dara di kon def lu baax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mën na indi lu ne bu naan kër yi nag ya nekk Dakar ëpp naa wax. ya nekk Touba ya nekk Casamance leneen ak leneen ak footballeur yi nga xam ne que ci club yu ndaw la nekkoon ay anniversaire am ñooy def ay vidéo fu mu toll ñu ngi ci club yi mag yi tey ñu ngi leen di xëccoo ba club yi duñ bëgg sax bàyyi ñu dem kon def lu baax moo indi lu baax sëñ Ass Birane Seck leeralal foofu de luye woo oto de. maa ngi sant yàlla bu baax di wax ne oto bi moom. comme li ñuy wax rek. ne oto yi luye woo ci benn laa wax. oto yi ma mas a am yëpp. nit ñee koy joxe. ma koy joxe waat amul si benn bu may mas a luyee. la may wax chaque jour rek àdduna lu jot yomb. waaye loo moomal sa bopp dafa neex. ndax yal nañu yàlla musal si mbedd mooy làqatu. man sens interdit may wax amuma sens interdit. sama kër Diourbel mi ngi nii. Dakar ñëpp xam nañ ko. waaw oto bi boo ko fekk ku ñëw si buntu kër gi di nga ko fekk. waaw yaakaar naa ne nag ak yeneen. liggéey rek moo am solo seex. waxuñu tamit am na caméra surveillance bu nekk ko fekk ci buntu kër gi rek ñu soxla ñu dem di xoos oto yeeg peeral pneu yeeg mooy loolu Tektal TV kon nu ñuy def dañuy ànd wàcc ndànk wan la kër gi wàcc ndànk nga xool kër gi ñaan si. nga ñaan si kër gi. xool naa la bàyyi nga gaare
ñu dugg ñaan ci kër gi xool kii bi yu mel noonu ñu jël suñ drone yi wane kër gi sax ak yu mel noonu li naan teraanga àddina ba Tektal TV télé du ñu toll fii sëñ As Birane Seck lan ñëw fekk si fi mu dëkk ci dëkkuwaayam xool léegi nag dañ koo bett day dem solu ji simmeeku solu ndax dëgg na ni activité mais ñu wane ko moom mooy kan bu baax a baax a baax ci Tektal TV bés furus bés close émission bu ñëw ngeen am ko gis ngeen oto yaa ngi nii oto yi moom ñun xam nañ ne ay yow gis ngeen ko de bees tàq nag amul ay kéeg yu mel noonu oto boo xam da nga yaay daj résultat munul yem ak lenn kon abonné leen Tektal TV maa ngi leen di bind numéro sëñ As Birane Seck nag mi ngi noonu ci écran bi bu baax a baax a baax ngeen bind ko 78 147 04 83 tigo baa ngi noonu bindal naa leen ko xaram ñu dugg ci biir ma gën ko yaatal bu baax a baax ngeen gis kër gi sëñ As Birane Seck borom leeral mu sol lu ñuul kukk krasole wàcc na mi ngi nii xasida la yor xasida la yor mi ngi nii sëñ As fi kër gaa ngi nii fi moom dañuy tari ay saar rek ay aaya wala alam nasara ñaan rek mu ràpp ak jàmm barkeel ak jàmm mu ràpp ak jàmm waaw xewal kër gaa ngi nii incha allah kër ak daara ji fii njaboot gi nekk mu leeral kii dóor laqatu njaboot gaa ngi fi ñëpp a ngi fi macha allah tabarakallah incha allah di kontaan lool kontaan lool waaw Cheikh daara jaa ngi nii daara jaa ngi waaw daara jaa ngi nii mbokk taalibe yi ko def waaw taalibe yi daal ñoo ko def taalibe yi daal waaw wax dëgg yàlla ñu kontaan rek ñoo def lii ñu kontaan rek a def ñu kontaan rek kon nag yàlla na ñëpp kontaan te képp ku ñu seexal rek yàlla nga gën a kontaan yàlla nga kontaan dama wax ne sëriñ moom metti na metti na waaw metti na nag waaye daal soo ko gëmee lu ne da nga ko am lu ne da nga ko waaw te yow ay nelaw rek du la ko may nag ay nelaw rek waaw ay nelaw moom di nelaw bay gént ak yooyu nag bay gént ak nekk ci TikTok bi di defi live kon daal sëriñ metti na doo waroo am jot waroo nekk ci TikTok bi di defi live waroo da nga war a dem fattu ji ak sa borom boo yor sa kurus boo yor sa nga def sa liggéey teg ko ci yoon bañ a forcé bañ a dugg ci Balla Gaye daan wala Modou Lo daan wala Sénégal ay gagné wala kii dina fi jógee wala nangam def sa liggéey rek ko am jàngoro mu wér ko am soxla mu faju loo mënul leen mënoo ko nga libéré nit ñi nekk ci jàmm bu baax a baax def jàmm wax jàmm am jàmm sëñ As Birane Seck borom leeral fii dara du fi lëndëm salaamaaleykum àdduna wërngal këpp nuyu nañ leen ziar leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ñun Tektal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñu farlu Tektal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci maa ngi xaar ba kenn wax ma nuyoo woon nga nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi man moom bu may dox damay nuyoo moom incha allah moo tax nuyoo naa leen ci bitti nuyoo leen ci kaw nuyu leen ci suuf comme moom fi ñëw nii moom dana ñëw ci dëkk bu tedd bi fii nga xam ne que moom murit day xam ne fii dëkkuwaay bu baax la ndax suuf su sell si nekk nii nga xam ne que ku tedd ki daf fi nekkoon kon dëkk bi dañuy wax ndànk ànd ak dal ci nii nii Seck fekk fi ki ñuy wax sëñ As Birane Seck borom leeral nga xamuñu ci moom benn sikk sëñ As Birane Seck ginnaaw bi di wane fi mu nekk ci Jurbel li leen wane faneen ñi ci biir kër gi nag ci biir saal bi jublu ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax yéen dañ ko doon wane rek pour yenn sëriñ si wane yenn ñu wane ne moom mi ngi sant ci côté yëpp yàlla nga koy dimbali te lu tappale mën a maye rek dëgg mën na ko maye kon moo tax ñu wane loolu quoi sonal ko ci bu baax a baax a baax sëñ As Birane Seck borom leeral li ñu dugg ci biir waxtaan bi nag ginnaaw boo nuyoo bu mag bi tamit comme yow da ngay nuyoo ba sàppi ni ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi waaw ci Tektal TV auzu billahi mina shaytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziare di kontaantaan rek ci ganasi bi ngeen ma ganasi tey waaw muy waa Tektal ñu ngi lay sant bu baax tamit fii bu njaay nekkoon tamit gars yi lekk nañ bay bëgg a dee ay mis yu lekk naar yi ñu doon gis Dubaay yu raw foofu la gars yi lekk gars yi dañ leen indil ndékk ñuy bëgg a dee yow daal macha allah yàgg fi tëwër daal di leen gërëm bu baax a baax di wax ne tey yàgg naa bég tey dama gën a bég bilaay yàlla fi ngeen ma fekk macha allah te dañuy dem fu ne nag incha allah rabbi dañuy dem fu ne ñaan ni yàlla yem fii incha allah waaye fii la njaboot gi ne muy nekk loo xam ne tey mbégte laa si àndal macha allah kon maa ngi sant bu baax ngeen déplacé wu ñëw fii si Njaareem muy dëkk Seexul Xadim dëkk bu tedd bi parce que macha allah dëkk boo xam ne ku fi ñëw rek boo fi tege sa tànk sa aajo faju na macha allah kon maa ngi gën a sant bi ngeen ñëwee fii macha allah di santat ñëpp nag di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax di ñaan yàlla tey daal waaw kër gaa ngi nii kër gaa ngi nii ñu gën see waxtaan ñu gis maire bi ak njaboot geeg soxna seeg ñëpp bu baax a baax tabarakallah waxtaan si luy jëmale askan wi comme si lañ nekk moom la ñuy fexe rek ñu jëm see laaj question yi ñu gën see waxtaan bu baax a baax a baax di sant bu baax tey moom suñu xool dafa sedd
macha allah ñun la suñu xol gën a set. parce que ku la gis bett man témoignage la bi maire bi témoin ci yow. du lu ni mën a wax ci kaw. te sa soxna témoin ko. te ñun loolu lañ gisoon. te yow da nga ñoo bett tey ne ñëw si dëkk bi Mhm. alhamdulilah fii daal mooy kër gi mooy kër gi. waaw ku ñu fi fekk nag bu soobee yàlla Mhm. mbégte rek ngay àndal macha allah. kon nag ñu ngi sant bu baax a baax waa Tektal bu baax sama télé daal ñëw na fi gër kontaan na ca kaw ci kanam. si kaw si kanam yokku ba yokku rek yokk ba yokk. bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir ma jox la numéro yi bu baax a baax sëñ As Birane Seck nag bul xool Diourbel rek jubali Diourbel déedéet da ngay woote ba xam fan lay nekk parce que Ouest Foire li ëpp fu mu nekk ci Dakar ci wetu Case des Tout-Petits bi fi mu dëkkoon nag ci wetu Ouest Foire fi mu dëkkoon da nga taxu ci même kër gi mu taxalool wala nu mu demee noonu noo koy leerale waaw si cadre Tout-Petit bi laa dëkk ba léegi rek waaw si cadre Tout-Petit bi waaw xam nga si koñu nag bi laa dëkkoon waaw léegi maa ngi si cadre Tout-Petit bi Case des Tout-Petits maa ngi Ouest Foire toujours rek toujours waaw boo egsee ba si Biras Doré boo wootee rek ñu jël si la fu mu mën a mais nekk adresse incha allah. sensé wu nekkoo fi sans limite nekkoon waaw foofu laa nekk ba léegi waaw waaw léegi loolu foofu lan mosagul firtal waaw foofu nag mooy si cadre Tout-Petit bi la nekk Case des Tout-Petits bi rek aha incha allah foofu laa nekk toujours bu soobee yàlla jërëjëf sëñ As Birane Seck kon bidal 78 numéro bi am na WhatsApp 147 04 83 78 147 04 83 beneen bi 76 461 02 92 76 461 02 92 92 9 ak 2 la yëpp am na WhatsApp beneen bi 33 824 72 09 bi mooy fixe bi day nekk ci wetam rek bu naree jafe rek ngay woote foofu tamit 33 824 72 09 Serigne As Birane Seck borom leeral waxuñu leeral télé bi nag ah ñu ne ñoom daaw jeeg Pa Omar ak yëpp mais sëñ As Birane Seck borom leeral ci sa wàllum seet ak xeetum sa wàllum dugg-dugg ak li ngay dugg ndax leer na wala leerul nga musu ci lëndëm moo waral ñu naan sëñ As Birane Seck borom leeral ba mu tuddul borom leeral du lekk kon sëñ As Birane Seck borom Casamance dëkk yu ñàng yi borom Diourbel dëkk bu sell bi borom Ouest Foire dëkk ñoom Wally Seck waaw kontaan nañ ci moom baax a baax a baax sëñ As Birane Seck léegi dañu ñëw ci sa domaine nag muy seet seet doon loo xam ne da ngaa naw bu baax ne boo ci yemoon rek sa mbir mën na baax sa seet boo nu ci doon ñëwaatal lan la wut ci njëriñ tabarakallah Cheikh wàllu seet boo ma si laajee dama siy gën di kontaan ndax comme li may wax chaque jour rek nit ki boo demee ban lay wax Serigne As borom leeral leer nag mooy lu leer la lu leer nañ lu la lënt nga fexe ñu xam lan la te seet nag damay wax ne saa su ne bu ma si yemoon lu ne mën naa ko si am ndax nit ki nag boo demee si hôpital booy ñëwee boo daggee ticket li la njëkk a wax da lay seetal ba xam lan moo la dal kon nit ki nag boo ñëwee si sëriñ war na laa seetal ba pare bala laa defal ñaan wala dara mu xool xam na mooy nekk sa mbir moo tax nag seet moom képp ku ñëw ba ma joxee sa tur ak sa sant rek si anam bu mën a doon si lépp loo bëgg ma xool rek bu soobee yàlla dinañ si jëflante te di nga kontaan incha allah rabbi di nga kontaan incha allah kon daal te moom bokkut ak seetkat yi nga xam dañuy tas kër yi seetkat bu ànd ak sutura la ci mbiram dina xool lu mu man di doon na mu gën a rafete bokkul tamit seetkat yi naan di way daan Sénégal ay gagné diw dina qualifié dina ki di dugg ci luñ ko yóotul su fet bi seet bi la kenn fayul dara moom duggul ci yooyu de moom day den seetu nit ak seetu loo xam ne que mën na laa jariñ dara daal moom lay def As Birane Seck bu baax a baax a baax kon yow sa seet dina tudd tur wala waaw sama seet de dina tudd tur dina tudd lépp waaye li may wax chaque jour li ngay wax rek lu yàq daal bëgg ko lu yàq moom dama si xaw di xóot bu baax ndax amaan na nit ki mën na def lu bon nga seet xam ku ko def waaye man pour man boo ne ko am lu nekk say mbir rek ba mu xam na nekk na si nga dindil ko moo ëpp sutura nga def ko parce que dafay yàq mbokk dafay yàq àndandoo parce que jamono ji yàqu na yàqu boo xam ne ki nga dendal sax mën na la def lu ne donc tey boo ñëwee ba wax tur rek kon bu boobaa ñëppay baawante te nit ki moom bu la tooñee jéggal ko te nag booy wax tur moom jéggal du am ndax ku xam ne lii la def diw moo la def dara rek tabarakallah pour nga mën koo baal dafay xaw a jafe moo tax nag ki moo si mën a wax daal dinaa la xoolal say mbir lépp lu si ne muy say aajo ak lu la jëmale kalam ak lu nekk si yow rek dinañ ko wax waaye comme li nga wax sa suur rek seet pour wàllu yeneen ak yeneen moom li si dëkk beeg yu mën a doon yooyu moom du ma ko def moom doo ko def waaw jërëjëf sëñ As Birane Seck dégg ngeen ko kon moom dina seet ci jigéen bu war a sëyi balaa mbëggeelu indo bi di sori wala góor bu war a takk balaa mbëggeel bi sori mën na laa wax baax na wala lu ci nekk wala laaj ne sarax ak yooyu joueur bu bëgg a changer club baax na wala baaxul
ndax Liverpool bu doon dañuy seetlu moom xam na ne duñ bàyyi Sadio Mané parce que tey fi nekk waxuma la Europa League mais deux bu ñu fa demee bu mu leen bett kon bàyyi gën bàyyi Sadio Mané buñ ko seetlu woon loolu du leen dal seetlu nag parfois di nga xam li xew yow sa bopp di seetlu kon parfois am na ñoo xam ne que dañu bëgg sonalul seetkat boo xamee li nga xam rek da xamal dëgg bi mu jeex benn yoon daal mais seet bi mu seet nee na dina ubbi lu bari ci li weesu dina indi lii ñëw ak li nga toll muy nar a jënd oto sax baax na wala baaxul nar a jàpp yoon baax na wala baaxul tukki bi baax na wala baaxul lu mu ci mën di doon mu xoolal la mbir yi bu baax a baax a baax nag nga ñaqal ko la moo ñuqi lu ci ëpp nag dina seetal nit bañ koo fayeeku seet ga sax ndax xam ne ne waa ji dina boole liggéey ba ak seet ga yépp fay ko ndax da koy wax lu leer nañ ñi jël ci temps bu baax a baax a baax moom nag nee na yorul seet yi nga xam ne que yu yomb yi la yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti ci mbir yow góor muy góor mu ne ko góor ñi la gën a jigéen ñi la gën a bëgg muy jigéen ñu ne ko góor ñi la gën a bëgg xeetu tànnatu yooyu nekkoo ci yomb yi ak cet la jàpp waaw xeeti seet yooyu moom yoruma ko damay wax ne comme ni wax jamono ji nit képp ku may ñaanal dama lay wax ne kaay ma seetal la ba pare muy client bu mu mën a doon donc yaakaar naa ne bu ñu jëflante bu ne ma seet bi ñaata sax dama naan ko garaawul maa ngi waxee télé ndax wóor na ma tey la nga bëgg si man di nga ko am te nit ki boo ko wanee nag li nekk si moom loo jëflante ak moom rek mbégte la si àndal waaye yàgg yaakaar bu tas moom àdduna moom ku fi nekk lépp yaakaar la da ngay yaakaar rek muy am di ñàkk a am donc nit ki bu la waxee turam nag da nga see war a gëstu xool bu baax ndax yàlla lépp da koo maye ndax yàlla rek moo fi ne te ku ko ñaan mu may la kon boo gëstoo si doomu aadama rek am lu bëri la si xool suñu borom boo xëyewu dina la wan lu bëri su ko defee boo ko waxee moom dina si am mbégte yow mi ngi koy liggéeyal di nga si am mbégte waaye nag boo toogee ba yenn heure la la neex rek nga wax nit moom dina xam ne sax li yow xooloo ko donc moo tax seet daal jafe na nit ñi nag dañ ko yombal waaw parce que yomb na dafa yomb maanaam man bi bu ma amoon fit rek man ci dara daal comme ni ma ko waxee waaw parce que jël góor rek ne ko jigéen ñi la gën a bëgg jël jigéen ne ko góor ñi la gën a bëgg loolu moom dafa yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti mbir yaa ngi lijjanti mbir ku ne ngi ci mbir lu mënoo yor lu daje saa yi góor bu mel ne Baye Mass topp jigéen ñi kay lu mu yor lu daje loolu xam nga li wax ku bëgg tamit lekk une deux nga dem lekki comme mox bëgg lekk gu neex faaw lu pour mu yor lu daje day jafe loolu day foofu tamit problème la ci sëriñ si maanaam yaa ngi lijjanti kayit photocopie kaa daan sax lijjanti kayit la sëriñ daal dana bëgg mu wax lu wóor yow sa seet ab sàcc kun sàcc ba pare mu bëgg a jàpp sàcc bi ki ko sàcc mën nga ci dara yooyu tamit bokk na say mbir yooyu yëpp dama koy def dama koy seet ba pare comme boo ko sëriñ si naan bu ma tey ñetti fan mënatuma ci dara déedéet loolu déedéet wax dëgg yàlla daal xam ma ba ma waxee sàcc ba ma xool ko lu ma si yàlla wan rek dinaa ñemee wax ndax man li may wax rek seet mooy sama bunt si lu mu mën a doon waaw parce que boo ñëwee ne ma dañ ma sàcc bi ma xoolee bu fekkee am na rafet njot na dina feeñ dinaa la wax yenn sarax ngay def yaakaar naa ne ñi ma koy defal am na ñu ma si yàlla di sang bu narul feeñ nga ko nag sàcc bi raw na feeñ nag mu bàyyi koog yàlla rek bàyyi xam ne daa gën a ci moom li nga dégg ñu naan ab sàcc ñu naan sàcc yi dañoo am gàllaaj te sàcc bu soxla gàllaaj mën nga ko defal waaw xam nga sàcc moom bu soxlaa gàllaaj du la wax turam xam nga nit mën na ñëw nag daan ne musal ma rek ñaan yàlla mus donc non da nga dégg sàcc yoo xam da nga dégg ñaan day mel ne dañuy jël te kenn du leen gis mel ne dañ la takk gàllaaj yi ni jëlee tamit sëriñ yi ni koy jëlee nit ñi war nañ ko xam xam nga man de li ma wax chaque jour rek lépp loo xam ne neexul yàlla du ma si dox képp ku ñëw daal si aaju luy jëmale kanam ak lu baax moom du ma ñaanal ku liggéey lu bon du ma ñaanal kuy jël yi fi jàmbur du ma ñaanal koo xam ne tooña ko tax a jóg xam naa ko moom waaye daal si lu neex yàlla moo wóor na boo ñëwee ñu bokk noo ñaan ko yàlla macha allah dégg ngeen ko kon jërëjëf sëñ As Birane Seck dégg ngeen ko li mu wax koo xam ne que dañ la sàcc nga bëgg a jàpp sàcc bi wala nga bëgg say bagage feeñ moom boo ko teelee gis wala nga ñëw gis ko rek dina la ci xoolal dalal sa xel mën na nekk wala mënul nekk xeet boobu yëpp nga am ci lu kawe njort bu baax a baax jigéen bu bëgg seet di wër seetkat bu lay wax lu leer nañ nee na boo ñëwee incha allah bu sañ na laa seetal ba audio la lim la seetal nga jox say mbokk ñu transféré ko fu la neex xool ba xam lii am na wala li amul kon yow ci par domaine ngay seet comme nit ki da nga koy seetal en manière générale wala li ko gënoon footballeur bi mën naa ñëw ne la man damaa bëgg a seet rek ñaari club yi ñoo ma bëgg ma xool ban moo ci gën nga xam ne que kooku seetul yaramam mais moom kese la nit ki tam bu ko neexee mën na fayaale ñaari seet bii en manière générale léppam bii lii kese wala waaw man de seet xam nga yàlla suñu borom may na ma si loo xam ne doomu aadama bu ma joxee turam ak santam rek dafa naa jot ne lépp lu ma si yéene lu nekk si moom yëpp dinaa ko wax donc am na ñoo xam ne bu ñu
war a déplacement moo xam nga war a jënd dëkkuwaay moo xam nga war a dugg si soxna moo xam nga war a am borom kër moo xam nga war a jóge fenn changer fenn lépp lu mu si mën a doon rek boo ma ko waxee bu ma toogee ba xool ko dina la si wax li si nekk bu soobee yàlla comme yow par exemple ku ragaloon tàngaay nekk biir këram nii di seetlu envoyé la njëgu seet gi yëpp ne la dama bëgg nga xool mbaxam tàng na wala tàngul pour bu niisee mu génn bu tàngee mu bañ a génn nga toog fi nga toog sa seet àgg na ci degré boobu waaw sama seet de yaakaar naa ne fu yàlla di bind rek muy lu mu maye yaakaar naa ne àgg na fa kon nañ daaneel météo jox la dëkk bi barke Rasulullah sëñ As Birane Seck seetal la boo wax la tey boo génnee dina tàng wala du tàng barke Rasulullah Tektal TV numéro yaa ngi noonu ci écran bi de ngeen jël bu baax a baax ñu ñëw ci beneen mbir sëñ As am ñoo xam bu weesoo seet dañ leen yoreel bor mais ki leen yoreel bor bu leen fayee ñu tekki soit nag ki leen yoreel bor mënatuñ ko jot wala mënatuñ ko gis wala ñu ngi koy gis moo ëpp leen gàllaaj wala moo ëpp leen relation wala yooyu ku ñu yoreel bor bu takku mu bëgg ci jot boobu mënal nga ko ci dara ba mu jot ci waaw xam nga jamono ji rek dafa yàqu mooy li ma wax chaque jour rek yar nañ yàlla may kaaraange bu musal ñu su waaye def kat lu bon yi ndax àdduna amul solo nit ki dana liggéey yor alalam nit ñëw mu am ak moom colère mu lebal ko kooku wëlbatiku liggéey ko pour mu laaj koo jafe na boole si di la si booleeg menacé waaye lu mën a doon bis bu ma xamee la nga ko joxoon nga bëgg mu dellu siwaat see loxo bu soobee yàlla dina la ko delloo ndax loolu moom yàlla am na lu ñu si may nga xam ne bu dee waa ji daf ko bloqué nag bu wootee du jël lu muy demee xanaa booy lebal nit war ngaa xam turam ak santam waaw da ngeen jëflante kon kooku bu ma ko xamee rek bu soobee yàlla dina delloo xaalisam même ni nga koy defee ba borom jot ci ay duma lay doon ci wala ci kii bi ki war a fay xam nga daal ku war a fay moom du yomb si moom fu mu mën a nekk daal dëgg yàlla du respecté ngay wax la nga ko war a def yëpp waaye daal dina indi xaalis jàmbur moom dina indi xaalis jàmbur dina indi xaalis bu dee yor na ko comme parce que dafa am ñoo xam ne que ay sàcc lan mën nañ yor sa alal fekk yoratuñ ko ñooñu kooku ku leen bëgg a fayloo day metti waaw am na ñoo xam donc dañu yor sa alal nag di gën di noos mayee gënal leen fay bor waaw mais xam nga la loolu moom nit ki xam na la bu la lebalee ba laaj la ab ba jotut boo ko expliqué na ko dinaa la fay dina comprendre waaye lu bon mooy du ma la fay fu la neex demal si xeetu tëkku googu xeetu tëkk yooyu moom bu amee bu soobee yàlla di nga génn xaalis bi dina génn xaalis incha allah rabbi dégg ngeen ko kon ku ñu yoreel bor rek nga dégg ko bu baax a baax léegi tamit côté boo xam ne sëriñ si problème lay doon mooy par exemple nit ki bu ñu ko yoreelee 100 millions bu ñëwee dinaa la dan maa yoreel bor rek yam foofu wala da lay wax ne somme bi ni mu toll wala waaw dafa may wax somme bi nu mu toll su ko defee dinaa am si fa may si lay sukkandiku man see liggéey ñaan si yàlla suñu borom li muy tax a jóg yàlla saafara ko incha allah parce que foofu nag clients yi sëriñ si mën nañ am na sëriñ soo xam boo leen waxee somme bi nu mu toll rek dañu bëgg lu ëpp pour jot ko ci am na ñoo xam tamit bu ñu waxee boo leen waxul ni somme bi toll it dañ lay bëgg da nga leen fayee ko dara ñu naan seer na te fekk leen lijjantee gën a seer kon yooyu moom waxtaan ba jubóole rek man nee naa leen prix moom ak sëriñ jotewuma ci ak ñoom kenn ku ñu laax neex laajal milliard man li leen tënk ba boole leen bu ci kenn mere sa morom rek laa soxla quoi parce que buñ la laajee milliard it boo ko amul doo ko joxe kon àdduna bi moom li gën a métti mooy jaay jënd lu jaayul ak jaay ku bëggul yooyu moom da ngay sonn sëñ As Birane Seck ginnaaw bu ñu jógee ci boobu nag ku bëgg a mucc ci cat formaté ko ba cat bi dem mu dem fu ko neex mu jaar lu mu am du yàqu parce que gis nañ jeunes yu bari buñ teelee baaxle am ay oto ak ay kër dem fu ne ci àdduna bi ñëw cat da leen jàpp soit ñu daanu ñàkk ko wala ñu def soog wala ñu triande leen wala ñu dugal leen kaso wala ñu am problème xeetu cat yooyu di yàqal nit yi ku ci bëgg beleen ba sa sàpp nag ba xam wax yeeg bët yeeg yëpp mënula ko dara loo ko mën a waaw kooku dañuy jëflante ñu defal ko ay mbir ñaanal ko yàlla xam nga cat dafa mën a yàq doomu aadama si lu bëri wax nga ko sànq cat dina tax nga la nga amoon nga ñàkk ko cat dina tax loo yut pour nga jot ko jafe na cat dina la dugal si musiba cat dina la dugal si gàllankoor waaye lu mu si mën a doon rek képp ku bëgg am kaaraange am na si ay mbir yoo xam ne bu ñu ko jëflantee bu soobee yàlla boo ko jëfandikoo muy xeetu cat ak làmmeñ yàlla dina la ko musal am may daal képp ku ñu si jëflante yaakaar naa ne booy raam da ngay gën di yokk rek da ngay gën di yokk moom bu soobee cat moom yàlla dénk nañ ci lu ko mën a saafara bu baax a baax ndax mooy mën a gàllankoor doomu aadama te am nañ ci xam-xam bu wóor bu ñu rafet njot na luñ si yéene yàlla rek dinañu ko may incha allah rabbi lan moo waral sëriñ si ñoom duñ xeeb cat mais ñi ñaanlu dañuy négliger cat maam bu ne faj cat sax dañuy jàpp ne liñ leen laaj warul bari quoi day mel ne luñ leen laaj rek dañ leen nax quoi ay cat de laa doon wut mu naan ma nangam ak nangam fekk xamuñu ne cat lu diis la cat lim mën a yàq loo ci mën a wax pour nit ki xam ko waaw xamu ñooñu dañoo xamut
waaye ku xam li si cat lu la si doon laaj bu doon ay millions jar na ko ndax cat rek moo mën a gantal doomu aadama yàqal ko si lépp ndax tey yaa ngi yor dara fooro mu ñu ne kii li mu yor rafet na wala nangam làmmeñ la cat la yaa ngi def dara loo yóotu ñu ne kii diw yooyu yëpp nag bu lay nekk si sa yaram nga ñëw da ko xeebal sa bopp yow da nga xamute boobu yow yaay kan sax donc cat mooy lépp daal donc moo tax nag damay wax ne man de du ma ko ñàkkal fayda képp ku ñëw même ba ma waxee ne cat moo ma topp wala ma li sa xaar la ba xoolal la bu si cat nekk si yow liggéey bi dinaa si sonn lool parce que lu jafe la daal yombut a dindi si doomu aadama nag waaw moo tax tamit yombut kaaraange moo tax yomb na pour nga liggéey ko da nga siy farlu soo ko defee doomu aadama mu jeex daal ndax kuy dund di fanaan tey di yeewu saa su ne war nga di am loo xam ne daf lay gën di yokk moo xam ne da lay tee si lépp waaw donc nag loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax di ngeen ko cat moom danaa jël exemple ku mel ne Saliou Ciss yàlla na yàlla lafal cat parce que lan moo gis moo tax laan mi ñu sénégalais dana xamul dafa am tookee xaw ma dafa dëgër xaw ma parce que damay jàngat dafa am coupe du monde bu mas a am 2018 ñu boole ci Saliou Ciss ñépp ne Saliou Ciss waru ca bokk ñu bari ci dëkk bi nag mel na yéenewuñ ko mu dem cat jàpp ko ba farul dem te bokkoon na ci liste bi coupe du monde ñëwaat 2022 Saliou Ciss xuma cat jàppaat ko ñépp bëgg mu dem te demul xam nga loolu même nit ki la bii dañ ko cee boole kenn bañ mu dem ba demul bii boolewuñ ko ñëpp bëgg mu dem demul kon loolu rek day joxe exemple catu làmmiñu Sénégal yi da nga xool ba Égypte ba Sénégal doore Égypte Lazare ñi ngiy kaas Thomas Müller Sadio Mané lii ngay wax ba bay nga traduit ko wax ko mu doon jéem a dugg ci Sénégal ay naanam ay règlement nu mu tuddati ay nan def lu rafet fair play ak yu mel noonu jéem a dugg ci kii mais Sénégal yi buñ koo jàppee tegal ko lu wow Müller dafa dindiwaat publication bi kon xam na ne làmmiñu Sénégal moom Sénégal am na influence ci àddina bi kon kuy nekk ak lu mel noonu cat yooyu te doo ko moytu da ngay bàyyee xel mais lan moo waral ñoom Mbappé nag mu mel ne cat melul ci ñoom dara fii sëriñ bu aay sax danaan xaar ba mu am 40 ans rek di nga xam lu ma la wax dëgg la ñu naan kuy kii ñu naan xaar bu nit di xëccoo réew sax ñu ne saa 40 ans amagu ko xale la na xaar tubaab yi Macron du mag noonu mi ngi waaje pare ci mandat ñaari mandat Mbappé du xale la ba muy doon 22 ans lay téye coupe du monde di jëli meilleur buteur te wàññiwu ko dara ñun lan moo tax ku fi nar a am dara rek ñu ne cat la te l'islam soxla ndaw àddina soxla ndaw waaw lu waral lool waaw lu waral loolu dem mooy xam nga nit moom li nekk sa bopp rek moom ngay gis te lu nekk sa xel tamit moom ngay daj te xañ ne yàlla moo ñu ko bindee moo ñu ko nattoo ndax doomu aadama ku am jot daal am nga cat waaye ku amul jot pour man doo am cat ndax ñun nag ku am jot mu amul cat wala ma ne ku am jot waaw am nga cat ku amul jot nag amoo cat ñoon Mbappé ñoon xam nga maanaam ñun tey bu ñu nekkee si banc de touche bi tey yàlla day dénk sénégalais ñun ñëpp sa laay wax yàlla moo ñu moñal ñu xam teraanga kii yàlla da koy may kii mu xañ ko waaye ñun nanguwul loolu yooyu nag bi am pour nga mën a avancer dafay jafe pour nga mën a yéeg dafay da ngay gis ku nar a yéeg ci gàllankoor ko ña sa kaw nag ñoon lu ñu gëm mooy seen papa bu leen yoree bañ na ko ba boo amee 18 ans pare nañ ci yow mais ñun nag yiwuñu noonu ñu xoolaat sa oto bi moo nekk nii di room photo yaa ngi ni oto bu rafet bi lii bi yow cat ba bi leen nga ba cat mënul ci yow dara sa oto bi waaye ñaan nañ si yàlla yéen nga ñaan si mbokk yëpp képp ko seetaan tamit ñaan si waaw yàlla suñu borom daal ku ko ñaan mu may la man daal li may wax ne adduna kuy dund rek del tàll loxo yàlla suñu borom léegi nan nga mën a waxee sëñ As Birane Seck comme par exemple nit ku baax dina catuwaate mu jàpp wala nit ki bon rek mooy catuwaate comme par exemple nit ki xool oto sëñ As Birane Seck mu rafet mu ne macha allah rafet na wala même bu waxul bu ne rafet na dafa yéene ne rek yéene na ko quoi mu am jàmm am koo xam ne que nag bu ko xoolee nag yéene wala ko foofu la cat bi jàppee wala bu rafet bu ñaaw bi yëpp cat mën na ci jóge waaw cat mën na jóge fépp mën na jóge fépp mën na jóge fépp ñëw si yow waaye ku yàlla pare rek doo sonn moo tax dañuy ñaan yàlla rek lépp loo am yàlla la jig si jig bi ñëwee rek du am solo yàlla la jig donc xam naa ne bu ngeen si ñaanee daal mbokk yëpp ñaan si leen ak leen day ñëw parce que yëpp yàlla bu ñu koy jox pour ñun la waaw moo tax nit ki foo mën a nekk waaw ñaanal ma bëgg naa oto yu rafet yi nag comme yu Chris yi duñ ma dàq la ñoom Cristiano ñooñu war laa dàq la te dañ ko am incha allah rabbi ñu ngi ñaan si yàlla lépp yàlla dàq yow koog lu yaas tamit yàlla nga am ay kër am kër ci Allemagne am fépp foo xalaat am France di nga ko am ndax yàlla moo ko joxe
yàlla rek moo ko joxe te yaa ngi si yoon wi amiin lépp dina ñëw incha allah lépp la ñëw yàlla nga ko muurloo yàlla nga nañ ñaan léegi da yàlla nga am baat boo tudd sànq mun a jig baatu jig fan lay ñëw ci ñaan da ngay seen ko naan diw de moo ñaanal nit mu nangu mais ñaanal na diw xanaa daf maa jigul da ngay dégg ko ne garab bi daf maa jigul garab bi daf maa jig sëñ bi daf maa jigul sëñ bi daf maa jig jig ak baax dafa wute ba léegi waaw xam nga jig nag moom mooy dañ daan mag ñi dañuy far wax na lépp looy ñaan yàlla la jig yàlla la jig jig nag mooy boo si tombee rek dafay baax dafay baax waaw bu fekkee nag loo xam ne jigu la da ngay gis tamit mag ñi ñoo koy wax ñoo koy wax nga gis ndeysaan xaaral kii ak otom ba daf na si soog ndeysaan da koo teel a am da koo teel a wala nangam fekk man damay jàpp ne keroog bi nga xam ne daf nga soog sax foofu la yàlla waxoon ne oto ba fa lay yem fa lay yem nit faaw ngay gëm loolu faa ngay gëm ne tey nga am suba nga ñàkk am nañu fi amoon yàlla jëlee na fi seen am bis dana ñëwaat mu joxaat keneen ak keneen waaye lépp lu am xam nga kañ la lay bañ a metti mooy boo xamee ne si yàlla moo la ko joxoon waaye bu la ko keneen joxee boo ko ñàkkee mu metti la boo ko ñàkkee moo tax nit ki li nga nekk gëm ko sa liggéey gëm ko sa liggéey gëm ko boo demoon tey ji sa liggéey nga nekk si dëgg du am lu ne boo xëyee amoo ko du doomu aadama moo la ko teg du doomu aadama waaye su fekkee naxe moo la ko tegoon wala leneen leneen jeex na kon nañu gëm suñu bopp nangoo liggéey xam ne lépp lu nga am yàlla rek moo ko fi joxe macha allah donc fa tabarakallah yal na yàlla barkeel nuyu nañ Bougane Gueye Dany gis nga nag baatu gëm sa bopp bu baax la mais am na ñoo xam dañuy exagérer nag parfois dugguma politique de dama joxe bokk sam Bougane exemple nuyu naa Soda Mbaye mi ngi sonn ci Bougane fi may waxee mooy que ne gëm sa bopp day ànd ak gëm yàlla boo gëmee yàlla kese toog ne yàcc day des boo gëmee sa bopp ba jàpp ne yaay may sa bopp it day des ndax am na maçon yu la gën a sonn fuuf am na mécanicien yu la gën a sonn fuuf am na taximan yu la gën a sonn fuuf maam Thierno Badiane du noppalu te yoragut li milliard kon waroon na mën a doon meeru xaar yàlla comme na maanaam du sonn rek ay maye am na ñoo xam ne buñ sonnee ba am dañuy duñ am yërmande sax danaan li ma daj pour am lii dem leen du sonni nangam déedéet yàllaay maye am na ñu la gën a sonn te amuñu Dany loo ngi nii laal na Ligue des champions te ñëpp xam nañ ne moom mooy loolu waaw fekkee ko ci boole mooy loolu quoi est-ce que comprendre fa waxe bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro Serigne As Birane Seck borom leeral waaw borom leeral waxuma télé bi borom leeral ci sa wàllum seet ak sa wàllum wér-gu-yaram 78 147 04 83 da ngay bàyyi émission bi jeex nga ma laajaat numéro bindal mi ngi nii moom laa la jox 78 147 04 83 beneen bi 76 461 02 92 76 461 02 92 beneen bi 33 824 72 09 33 824 72 09 Serigne As Birane Seck borom leeral Serigne As Birane Seck borom leeral Serigne As Birane Seck borom leeral takk na jëppit moo nekk ni ci Ouest Foire nga xam footballeur bu bëgg a takk ak yëpp moom ngay jëflanteel bu baax a baax a baax Serigne As Birane Seck mais gis nañ footballeur yoo xam ne que nag jërul tudd tur wala yaay tudd tur ñoom daal gis nañ ne ñi ngi yéeg rek am ñoo xam ne waa xewal gi ci ñoom la jógee wala faneen la ba léegi xewal oto bi ci kan la ci waxoo de waaw xéwalu oto bi da nga ko côté rek waaw oto bu mujj bi bu bees bii nii comme yow dañ lay jox ay oto yu dul jeex rek moom xéwalu moom waaw ko kuy football wala nekkul kuy football kuy liggéey la du kuy politique tamit waaw du bëgg du ko yor réew wala ku bëgg a yor réew wala ku jege ko yor réew ka daal ku kawe la waaye xam nga comme dama jox ay code la ay code comme li ñuy waxee rek ku xam foo jëm doo àgg waaye ku la lebal lu baax nga sant ko maa ngi koy sant bu baax di sant mais ñu leer daal kon bii moom bokkut ak footballeur yi bii bokkut ak footballeur waaye footballeur tamit ñu ngi ñëw de ndax ñu ngi def leneen lu ëpp wax dëgg yàlla du ma wax sax lu ëpp oto ndax teraanga du tuut waaye maa ngi sant daal naay sant waaw ñooñu maa ngi sant ñi nga xam ne ñooy samay joor ndax nit ki ñi nga xam ne say féete dinaa tudd seen tur tuddal kan ak kan koo xam ne que moom fu mu toll ñu ngi jokkoo ak yow am na koo xam yéen a bokk Diourbel fii Pathé Ciss Pathé Ciss moom lay déggante saa su ne mooy rakk Saliou Ciss maa ngi tudd Saliou Ciss maa ngi la doon jóg li nga wax Pathé bu kox de li ma bëgg mu jóglu ci cat sori ko pour coupe du monde bi ñëwaat mu dugg muy ñu baax ko am coloré waaw di santaat sama rakk tamit muy Bamba Dieng non waxal ci Pathé Ciss bari temps yi meroon na de bi mu meree jóngoon nga ci mooy bi ko club bi naree fontoo noonu ba wax waaw di ko wax la bu mu waree dem benn équipe bi waaye nag Lion naroon dem sax fee la de Lion waaw waaye nag comme li ñuy wax rek mais xoola transfert ko defal ko Real waaw foofu gën xëy na dañu rafet njort ne comme foofu kan la di dàq Mendy li muy def ma Saliou Ciss mën na ko
Thiamène yi Thiamène dafa garaaw mais dara. non Thiamène sax day dem. day tubaab lu jëlee ko fa rek dugg. day dem Pathé ñëw incha allah rabbi. Pathé moom ñaari tànk lay fubale macha allah. am yar am day mbëkk waaw. man lu muy def tamit. waaw kooku tamit sama rakk la sama xarit la. kon Pathé Ciss léegi Lion bi mën nga ko sensé mu doon Real wala. waaw rafet nañ jot feneen mooy gën sax Real lañ koy yóbbu incha allah. Real amuñu ma Real lañ yóbbu Rasulullah incha allah fa la jëm bu soobee yàlla. man de maa ngi nii biir Real lu ma ko Real Perez laay dem wax ak ñu rek mu gaaw def ko kon benn yoon loolu daal la ñuy ñaan. te mën nañ ko. te incha allah rabbi tamit dina am. waaw bu soobee yàlla day gën a kawe. naa gis Perez kon wax ak moom yow nga def baatin ma def saayir bi. incha allah rabbi Pathé Ciss ñëw incha allah kooku moom Bamba Dieng bi ngay tudd sa rakk beneen. Bamba tamit sama rakk la. di sama xarit. di sama lépp tamit. wax dëgg yàlla ñu yàgg lool. mu jox ma cëru. moom fii la juddoo. ndeysaan donc bu ma nekk njaareem ba tey tamit. ba muy nekk jàmbaar. waaw boobu ba léegi mësta ñaaw. mësta ñaaw. lépp nag daanaka teraanga bu ne. mu ngi koy def tamit si kër gi. mu ngi koy def ci wax kër dëgg yàlla am. wax ma kër gi sax sax koñ bi yëpp ndax fu mu dëkkoon ak fii sore. parce que fan yi maa ngi gis ñu naan benn ami d'enfant bu mu jëndal oto xam ma bu kii quoi maam kóllëre. waaw di leen topp soo seen nitu démb yi bu baax na ci bu baax a baax a baax. mu ngi bàyyi xel bu baax a baax. wax dëgg yàlla am tamit événement bu jot. dina yónnee teraanga. mais bi ko entraîneur bi fonto mënoo woon jëflante ak entraîneur bi tuddoor dem nelaw. mais xam nga àdduna. li may wax chaque jour rek bu ngeen di jëflante ak doomu aadama. dañuy ñaan yàlla lu jot rek yomb te lu gën si yow. est bi changé na club. defe naa ne club bu mu ñëw. bokk na si ñu joueur bi fa gën a seer si jamono ji. te day demaat feneen fu ko gën. te foofu bunta la rek dafay fëgg. la du fa taxaw feneen ak feneen. damay ñaan yàlla mu ñëw Angleterre. dem ay Manchester City équipe yu gën a kawe. man yu day changé ci jikko moo tax na dem ay ñoom City kii yooyu noonu. City Liverpool mi ngi wàcc waaw na dem City rek kon. damay bañ Manchester yi mere ma de. Manchester nag gis nga tey. nee naa leen tribunal war nañ def leen comme jigéen yi di sëye góor yi di nga nar a tas sëy mu leen sonalati bu leen juge yéen laay waxal de sama xarit juge yëpp bu leen lu atteeti ñaar ñoo xam bëggu leen seen sëy tas dañ leen di ne leen dem leen faral Manchester may leen benn 1 mois ne leen nag na ngeen faral Manchester te bu ñëwaatee wax ma résultat bi nu mu demee xam nga dafa la ni jàngee formation muñ comme ñoom Mbappé mën nañ mañ lu ne ceer day dóor mux di xëdd yëpp day muñ ndax Manchester la faral Jibril Fall DG LCS ba Manchester la faral ku faral Manchester moom xolu muñ nga yor moom parce que boo amee victoire sax miracle ay ñoom suuk yooyu moo tax kon Manchester moom xanaa dina baaxaat mais kii sàggane crise moom gëmmu mooy loolu mais kon daal ñoom Bamba Dieng ak Pathé Ciss ñu bàyyi ñeñ ñi moom dafa yàgg moo ñu côté ko noonu yi gis ñooñu moom dañoo yàgg te it wax dëgg yàlla am na ñeneen ak ñeneen moo wane seen vidéo yéen ñaar wala jaru ko waaw xam nga ñu bàyyi noonu waaw comme yow xam nga te ay code la waaw man daal dama mën a wut wax dama ne yow ma si ñaar ñooñu kese xam naa fa yow ndax soo demee ba jiite lépp ak yeneen joueurs yéen lay traduire langue bi di wax ak yow kay ak ñeneen ak ñeneen xam nga yooyu ñooñu la ñuy def sax macha allah daal xam nga wax bu bëri xam naa di ko mën a yeneen joueurs yéen koy traduire langue bi comme yow xam nga lépp daal ay code la waaw man daal yemu ma si ñoom ñaar tey kii indi oto bi teraanga bu rëy la teraanga bu rëy wallahi azim lu rëy la non yow gënal barke gis nga sëriñ buy def dëgg saa yi loo amagul rek dafa ñëwagul lu rëy la lu tappale maye rek dëgg mën na ko maye te man dëgg gi ma xam ci yow wax dëgg yàlla di ko seede fu ne am na Khadija maa ngi koy nuyu ca Mbuur moom day toog di la ñaanal ku baaxee nii ñoom li ci garaaw mooy ku jëflanteeg moom dara ku baaxee nii ndax am na ci àddina bi baaxaay gi oyof gi yaru gi yaatu gi day maslaa daal moo tax vraiment te yemul ci bu doon dafa baax rek nii du ma fa taxaw di wax nii de parce que am na sëriñ soo xam man nan baax yónnee la say bagage dina yegg si di nga leen woo dinañ la jot dinañ la woon ne mekku la mais résultat amul man ndoxuma ci yooyu de man damaa bëgg à 99% résultat am ba pare nga fekk nga baax teg ci nag mais toog bu dee baax rek nii man naa baax nag di am yitte rek di woote di loo xool rek garab yi yegg si na fekk mooy loolu garab yi moom mën naa dem ba États-Unis te la mu fay def gisuñu ko loolu du mbir bi mooy na nga baax li ngay def baax ci ñi jëflante yow gis ci lu baax loolu mooy mbir bi macha allah loolu moom damay wax rek xam nga loolu tax ma na la yëkkat teraanga bu rëy bi duggi leen nag si man waaw waaye dafa am yenn acte yoo xam ne ba ko doomu aadama defee du jar du comme ñaan na la waaye dafay jar nga sant ko kon ñaanal ko baax mu fekk sa biiru nawle ñi lay booleeg moom mu am ay kàddu yum la dénk na la man gor laa waaye li may wut su ma ko amee yàlla rek a tax doo ma gën a gore dama bëgg nga loo laaj rek wóolu naa la loo ma wax rek defal am nga nit wax na la boo ma laajee sarax
xooluma ba xam def nga wala defuma may dénk naa la ko dénk naa la ko tala naa samay loxo nga ñaan ma yàlla lii bu sottee doo ma gën a gore doo ma gën a gore waxuma oto waxuma dara doo ma gën a gore googu la doo ma gën a gore keroog bu muy indi affaire bi samay dëkkandoo yi nekk Ouest Foire xam nañ ci dara ndeysaan ndax lu may wax chaque jour rek ñaan naa yàlla lépp lu ma am fu nekk fu ma neex laa koy rombale foo ko parce que laqatuma jaayuma sama xam-xam ndax moom moo ko ba koy jaay aaju bu waay mën a am te muy dellu si yàlla boo ñëwee bu soobee yàlla ma ñaan ko yàlla ndax yàlla rek laa yaakaar man nag lu ma gëm lay wax man damay wax ne su ma romoon si mbedd mi sax boo taxee na ma seetal ma yàlla am na lu ma dénk ma taxaw yow xoolal la donc man la ko yàlla may yàlla ko yàlla may ak leneen lu mën a am kon nag nit bu la sante mbir rek farlu si ndax kuy yaakaar si yow bàyyil sa lépp nga defal ko kon tey bu yàlla defee loolu mu sotti mu salaat dallam ànd ak nitam ñëwaat yëkkati ay kayit jox ma na ma lii ak lii la ma ñeme ko gaare sama buntu kër ñeme ko romb fu ne nga xam ne tey bis bu ma romb du ma romb nit mukk mu ne ma gaareel doo sëriñ buy kii luy oto nee naa luy oto nag araamul de comme neex luyal de waaw mais moom dama kër gi xaar ñu xool ci kaw sax barke rasulaay Tektal TV ñu xool ci kaw kër gi kër sëñ Asbira Seck nekk ni kër koñ ba koñ masha Allah yàlla laf cat de amiin yaa rabbi bi benn la ci benn li waaw def na suñ jinne yee filmé wala ñoom docteur Wade ngi ci kaw air bi di filmé barke rasul Baye Massa ngi filmé ci air bi waa Tektal ñu ngi si kaw ñu ngi ci kaw di wane kër gi kër gaa ngi angle ba angle bu leeree lépp ñoon la te gis nañ tamit say dëkkandoo da ngeen dëkk bu rafet teg ci waaw ñu yéene la loo am waaw wax dëgg yàlla da nga dal dëkkandoo moom mooy lépp ndeysaan te ñu baax lañ man bi ko fi ñëw yaakaar naa ne koo ne kër sëñ As man sama kër dama ne kër taalibi la boo xoolee ñu fi nekk ñëpp ndeysaan daanaka dañuy bàyyi seen kër bàyyi seen waajur manqué wuñ dara ñëw nekk sama kër nga loolu bu la ko yàlla defee rek santal waaw donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax boo ko nag sëriñ buy nekk 24 heures sur 24 ci TikTok bi def live de guddi gi bu waree bu ñuy nelaw mu jóg bu waree yor kurus moom loolu dafa am looy maye loolu farul leen ci loolu bu baax a baax a baax a baax am na sëriñ soo xam ne que nag dañuy jóg am dara téere bu ñu leen doon jaayloo ñu xalaat ne war nañ koo mën a jënd oto bu ñu leen doon jaayloo ñu xalaat ne war nañ leen koo mën a jënd koo war a jox bagage am mardi nga ne ko xaaral jeudi commencé ba nga commencé wax lu dul dëgg rek boobu la barke ba commencé rocceeku siru bi rocceeku ngay wax lu dul dëgg di lekk lu dul dëgg di bloqué nit ñi di ñàkk ba wàcc dee deux moo tax am na sëriñ soo xam ne que milliard du waral ñu toog a teg man ndax lan am na dëgg googu faaw ñu wax ko ànduma kuy dil duma dil yéene laay demee sëriñ moom mën naa laa yëkkati ba ca kaw wàcce sama bopp ba ci suuf mais li ma bëgg rek mooy na nit ñi bëgg man bu ma kenn may dara bu ma kenn defal dara yow mi soxla sëriñ ak yëpp mooy loolu am na faneen fu ma mbégte bi may am ci liggéey bi fu wane li ñu def du fo man loolu jaral na ma lu ne liggéey bi café wu ma ko fooye wu ma ko kon daal yal na yàlla barkeel kër yi yokku oto yi yokku ndam yi yokku amiin yaa rabbi ñu ñëw ci beneen mbir boo xam tamit dafa sonal sëriñ su bari muy wàllum mi-temps Tektal wàllum góor waaw góor buy gaaw a yegg ku mënul dara ci sëy ak yooyu loo ci mën xam nga lu ma ci doon wax rek mooy 8 jours 8 jours yéen laa di joxe ba léegi waaw xam nga wàllu néew kattan dañ ko yombal te yombul ndax xam nga nit rab mën na koo def waaye pour nga xam ko pour nga mën koo faj faaw nga xool ko faaw nga xool lan moo nekk si moom am na ñoo xam ne rab moo koy def dafay téye seeni awra waaw di ko wàññi am na ñoo xam ne rab da koy téye saa bu ñu nekkee soxna rab bi daf leen di fiire daf leen wàcc lu bëri am na ñoo xam ne bu ñuy tuur ndox dafay mel ni ku tardé di metti am na ñoo xam ne dafay jàpp seen naq yi am na ñoo xam ne dafay tàngal seen yaram saa su ne dañuy am envie mën a nekk ak jigéen te saa bu ñu nekkee moom rek dañuy gaaw yëg si bopp loolu lépp nag suy am faaw nga xool ko ci nit ki kan la waaye gëwuma benn garab nga ne moo bëgg a faj ñëpp léegi da nga xool ban côté la ban côté la ko lii def su ko defee nga mën koo xool la ma si nekkoon daal ba léegi maa ngi siy nekk ci 8 jours daal waaw si 8 jours 8 jours daal ko jëflanteel bu ko neexee bu paree bu la rombee bu fasul kóllëre seen diggante bu la nuyu waaw moom koy jeena man leen naa fu ma xas a romb yaay départ ànd ak man ni nga ma fekkoon rek nga may fekkaat yàlla boo ma mas a changé su ma demee ba nar a changé daal yàlla ma fi yàlla jëlee kooku laay ñaan saa su ne waaw mooy lépp lu ma ànd ak doomu aadama démb moom laay àndaat ak moom tey ngeen bàyyi xel nag dogguma ko de mu ngi yaa ngi continuer am na sëriñ soo xam dégg naa dañuy jël garab yi tubaab boole ko dëbb ko boole ko ki sungo fa ki bagage jox ko nit ki ne la boo koy laal naan di gis résultat nga jël tey nga mel ne gaynde ëllëg nga mel ne muus ëllëg nga jaare fa ne yasar fatu ji nag daal di gaare kon oto dafa am lu mu war a daw ci tali bi nit tamit dafa am lu mu war a doxe ngeen di bàyyi xel sëriñ bu ci def loolu nag bis bu ñu ko xamee dinañ la weer comme mi ngi am na ku ma doon mas a invité mu ne ma xam ne ku koy def loolu moom
man du ma ànd ak kenn ci tappale ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ku rax garabi tubaab moom nu ko nit ñi xàmmee am yow sa bopp daal nga xam man daal xam nga ne du ma laal mbiru tubaab. doo laal mbirum tubaab si li ma jàng daal. ak li ma rafet njort na maa ngi si am résultat. maa ngi si ñaan yàlla suñu borom mu may sàng sutura. foofu laa mën a wax waaye comme li nga wax rek xam nga jamono ji. li ngay dégg dama koy dégg. waaw waaye da ngay wax rek da ngay toog di seetaan. ndax xam nga jamono bi comme TikTok nit ñi am na. mi ngi ñuy wanaat fii man ak yow dox nii di visiter kër gi ci biir nii ñoo nekk di dox ni waaw gis nga maa ngi sol yére Tektal bi nii sax. fii yëpp ci kër gi la macha allah gis nga Tektal TV barke Rasulullah ñun koy def résultat. sa lu baax rek la lay wane yaa ngi sant lu tappale di may rek yow yaa ngi koy am. fii mi ngi ne côté be maire be doon dox fee mooy puus na soxna si nga jaar noonu tamit takk ko ñaari la xanaa am fit bi day maas ñu wax ndànk xaaral ñu wax ndànk sax balaa ñu ne comme yaa ngi si kër gi ñu wax ndànk waaw wax ndànk fi ne moom matal na lépp daal matal na lépp mën na aawo mën na ñaareel mën na ñetteel mën na ñeenteel waaw nañ ñaan yàlla rek ku la xool moo la tooñ waaw su yoon nekkul ci kenn jeex na kon moom moo ko wax maa ngi nuyu Ndumbe saa yi day polygamie kon daal sëñ Asma kon daal wàllu ngóor daal ku ci ñëw bég bu soobee yàlla incha li ma si nekkoon rek laa si nekk ku si ñëw ba ma xool la dinaa la wax nan ak nan la lay def ba nga xam ne lii am na ba pare ma doot la jox garab ku nekk mag nag te doyulul am âge bu sori te bëgg a bëgg ci sëy ba léegi mën na nekk xam nga bànneex moom la ñëpp di ñaan nga ñëw jéem ko jox bànneex rek am na bànneex mu am bànneex rek incha allah jaan jigéen yi nga xam ne que nag dañuy sëy mais bànneexu sëy jàpp na ne ni Mauritanie umpalee coupe du monde noonu la ñu umpalee bànneexu sëy léegi jigéen ñooñu mënoon nga leen dara te jàpp na ne moom mënatul nekk ndax lu xam def nañ waaw xam nga loolu tamit am na ay garab mooy li nga wax da ngay gëstu rek di wut xam-xam moom jar na dem waaw Mauritanie maa ngi leen jégalu samay xarit ngeen fa laay ñëw ngeen ma jox yàpp yu baax ak waa Gambie coupe du monde xam nga exemple la Canada sax pour mu ñëw coupe du monde problème la mooy loolu il faut ñu comprendre xam nga tey am na ñoo xam ne rab dina leen ko def rab dina leen ko def bu rab nekk ñoon la ñuy gën a yëg bànneex bu ñu nekkee si nga xam ne seen borom kër yooyu yëpp nag lu mu si mën a doon rek dinaa ko xool dina am ay garab yoo xam ne da ngay dégg ñeen ñu naan jigéen buñ jongal tamit loolu dafay am problème yooyu tamit da nga koy lijjanti adduna de waaye ñu ngi rafet njort daal xam nga lépp loo gis rek foofu jëloo engagement de moo da nga ko mënul xanaa na tur bi waaw mais wala mën nga ci daal non non ba xam ne ñun tamit dañuy jàngale dañoo bëgg kenn ku ne problème bi mu am buy seetaan Tektal saa muy wax papa yaay lii mooy problème am mu seetaan Tektal xam solution bi waaw loolu daal xanaa waaw jombut bu dee loolu la tamit mën nga ko mu jéem a gëstu keneen daal bu dee loolu moom mënoo ko waaw libéré na moo tax bëggoon bàyyi ba wéet mu ne leen mënul mais imagine nit ki jógee Casamance ñëw ba wet safar ñëw nga ne ko dañ la xarafal déet loolu mënu ma ko perte temps la ci télé bi lañ koy réglé mu jeex waaw kooku moom non non mais lu dul loolu moom muy ay rab ak yëpp bu dee ku dul yëpp bànneex say mën nga ko réglé bànneex loolu mën na ko def bu soobee yàlla ñaan si yàlla définitivement mu dañ ba si yow bu soobee yàlla li nga nekkat sa parce que am na ku jigéen koo xam ne que mi ngi France doon na wax ne ne moom xam na ne boroom këram amul problème mais moom moo am problème xam na ne moom jàpp na ne xam naa ci lu mën ñeent ñoo xam ne que nee na bànneexu sëy moom comme li ma naan Mauritanie dem coupe du monde ni mu jafee ñoom jàpp nañ ne loolu gën a yomb sax ñoom ñu yëg bànneexu sëy waaw loolu nag xam nga mais ñoo ñëpp bu ñëwee ci daal solution am na waaw xam nga loolu moom rab mën na koo def waaw nit sax liggéey tamit liggéey mën na koo def gàllankoor yu bëri mën na nekk waaye lu si mën a am rek bu la dalee nañu xool ba pare suñ la waxee yan conséquences lay def si yow ba pare ba nga xam bu soobee yàlla dinañ ci sóobu incha allah balaa may génn foofu am na beneen am na ku jigéen koo xam ne dafa amoon dafa ñaareel la mais xëy na aaw baa fagaru indil koy problème kooku nee na sëyam far na tas parce que problème bi lu dul gis règle fu mu toll daf koy gis xeet boobu mel noonu quoi jigéen ñaa ngi dund lu métti ci ay xeetu wujjeeg yu mel noonu waaw ku am jafe-jafe yu mel noonu mën nga ko dimbali loolu bu soobee yàlla tamit am naa si ay nit yoo xam ne loolu dal na leen daloon na leen waaw parce que yow waruñu laa xam di ko mu leen bu ñu ñëwee ñu boole maag ñoon wax dëgg yàlla saafara na ko am naa si ay nit ay samay jigéen yu baax ndeysaan li ma leen wax chaque jour tamit xam nga comme li nga wax rek nit ñi moom dañoo doy waar nit mën na laa teg feebar boo xam ne daanaka da ngay gis fóot rek nit mën na laa teg feebar boo xam ne après fóot bi du arrêté ñu ma si jota ñu ma booleel kenn nit laa si xam nañ ma booleeg moom boole na war na ma lu mat xanaa ay 6 personnes nga xam ne kon dëkk bi yàqu na waaye tamit alhamdulilah ba ki ma boole nit danaan diw ma moo boole ëllëg te mu ne man de ba ma ko booleeg moom ñetti fan mu saafarawu ndax yàlla am na lu muy si may macha allah daal xam nga foofu li ma fi bëgg a wax nit ki bu bëggee président Macky Sall nga bëgg Macky Sall waru leen am problème nit ki bëgg Macky nga bëgg Sonko foofu d'accord man ngeen réeroo tuuti mel ni Modou Diallo buy werante Modou Kagna wala yu mel noonu loolu mën a nekk nit ki bëgg Barça nga bëgg Real man ngeen jote
mel ne comme par exemple kan mooy ba waa Barça sax dérangement yi bareetu di tës bareetu nan ah Youssouf Bono ba ci cikki mën nay werante kooku mën ngeen bañ a déggoo kii bëgg Sadio Mané yow nga bëgg dem bëgg ay Salah ak yu mel noonu waa Égypte Sadio Mané ak Salah moom kenn dëkkaleetu leen loolu Sadio Mané dem na bàyyi ko fi maanaam tey dama bëgg war ne koo bokkal lu ngeen bëgg war ngeen mën a déggoo pas ngeen di réeroo pourquoi wujju nit ki bëgg Real nit ki bëgg Barça mën ngi jotewu leen mais nga bëgg Real mu bëgg Real ba pare ngeen di jote bujj li nga bëgg la bëgg ki nga bëgg mu dund nga bëgg ki nga bëgg mu yor ki nga bëgg mu dàq fi ngeen bokk ko bëgg ba pare nga dem di ko bañ tamit loolu logique na waaw loolu de logique waaye xam nga rek loo moom nga xëy ñu ne yaa keneen ko bokk waaw sama mbokk jigéen ñi day xaw a diis mais gëm yàlla waaye boo gëmee ne yàlla moo ko bind rek dina yomb àdduna loo yenu rek mu diis moo tax jigéen ñi dee leen xool parfois bu la leeree ne sa yaay du aaw sa rakku yaay du aaw sa mag du aaw boo demee gis am wujj muñal te comprendre àdduna bi bindoo noonu comprendre ngeen di àndal di muñ parce que tamit li ngay wax nii nga moom lenn ñu ne la yow kese moomatoo ko bokk nga ko kenn moo gën tamit ki nga ko bokkanoon léegi moom na ko bokkatoo ci waaw parce que am na ñoo xam dañuy déconné ba far ñàkk lépp waaw teel leen seen sëy bari na si ba mu dëgër mais ku bëgg a bañ wujj nag bañ am wujj mën nga ko garanti lool waaw xam nga boo ñëwee yooyu doo ko wax ci kaw xam nga boo ñëwee waaw kii daa mel da koy def de non du ma waaw xam nga sax xam nga nit moom kon bu solee dàllam ba ñëw waaw bu la diisee soxlaam boo ko seetalee ba mu wax la nga ñaan si yàlla mën na ko antu ndax wax dëgg ay nit dina ñëw na la man de sama borom kër lépp tey lu ma am defal naa ko woon waaw nga xam ne kii li muy wax am na mu ne la bu ma sañoon tey kenn du ma ko bokk ndax li ma liggéey si moom ba heure bi nga ñaanal ko yàlla ndax aajo moo ko tax ñëw yàlla mën na koo saafara kon dégg ngeen ko da ko rafetal wax bi daal neen daal ku bëgg wujj bañ a am wujj mën na la garantil loolu du am ci côté wujj tamit am na beneen problème bu nekk foofu lu ci ëpp entourage bi dañ indi problème parce que da ngay sëyi fenn ka ngay fekki doon ku baax lool mbokk yi jàppe la comme kii nu mu tudd kii móodloo yi ñi yor ci mukaay yi comme ki yor ci mukaay yi mel ne dañ lay defaral toppatoo la mel ne da ngay bëri ci wala bu Balla Gaye wala yu mel noonu ñu di la toppatoo nag ba ka ngay mel ñëw au lieu que nga fekk fa jàmm yow day mel ne yaa indaale fitna léegi tamit mu desaat tamit jigéen ñu sérieux ñi ci sëy ignoré que doon tubaab bu ñuul bañ a tal yooyu lu ci ëpp ñooy am problème ci sëy yi tamit ndax lan kee day gettaru wut si leen indi leen problème am ñoo xam tamit góor gi day ñëw ci kii aay loolu dem fekkee du man dara xeet boobu yëpp ngeen moytu ko te xam ne wujje jaru ko ngeen di rafetal lu fi waaye def ci àddina bii àddina fii la yam te li muy gàtt-gàtt dund nit kee ko gën a gàtt kon na ni rafetal mbir yi bu baax a baax bañ a lor doomu aadama boo koy kii sax nga fexe yow sa jëkkër gën la bëgg sax yooyu gën a oyof mais ay lor nit ba du doxi wala mu jaare fa dëdd wala xeet yooyu dara jaru ko quoi mais noonu ngeen muslu ci bu baax a baax léegi ñuy sëy nag doom tëleen xanaa loolu moom ñu ñaan si yàlla rek xam nga am rab dina ko def waaw liggéey tamit dina ko def comme li nga wax rek waaw nga sëy moom boo si dugg da nga koy xool waaw dina am ay mbir yu si ne waaye ku mën a doon boo si ñëwee bu soobee yàlla dinañ ko listixaar xoolal la ko defal la si ñaan yàlla sottil ko am nañ ci ay mbégte daal bëri nañ ci ay turandoo bëri nga ci turandoo xam nga bëri na ay turandoo daal turandoo yi nag du question loolu rek a tax de parce que nit ñi seetaan parce que ku ne tuñ ko tudde rek kon ci lii doonoon problème bi turandoo yi kóllëre la am ci yu bari mais mën naa laa fajal nee na wàllum am doom ba ngeen am ko ba pare te bu leen neexee tudde ko paate 6 bu leen neexee tudde ko paate sëy parce que ñi ngi dëkku Assane sëy ak paate sëy Assane moom ko paate ku dal la mais Assane moom ab dérangement la Assane sëy day déranger moo tax Adja sëy sax la ñu gën a gërëm fi ak Mout sëy ak Njaay waa Jurbel ak Aline Badiane gars yi bu baax a paate sëy daal moo leen gën a teey nag ak yaru gaaw màggal si bu baax a baax kon du question doom yi ngi ci li nga tudde yëpp loolu nga faj mais loolu la nga koy faj waaw loolu dama koy pour muy la waaye doom yi kóllëre la ak nit am mbégte si yow ak damay wax ne rek mbir mi du ñaan rek sëriñ moom da ngay doxalante di ñëwalante ndax ay nit rek lañ macha allah waaw donc man tey bëri na ñoo xam ne tey kóllëre gu may daj ñoon mosu ñoo toog sax na ma ñaanal ma waaye dañuy am cofeel gi ñuy am si yow ak li nga seq ak ñoon si leneen yàlla def tey ñu am njaboot tudde la ko si yéene ak leneen ak leneen waxtu beeru da balaa ñuy kii ay kayit ku nekk bitim réew bëgg kayit ak ku bëgg a tukki day indi passeport wala nu mu demee waaw bu dee wàllu tukki de da ngay indi passeport comme ni ma ko daa defee rek saa su ne si nit ñi am na lu ma si yàlla dénk su ma si ñaanee ñetti yoon bu ma xoolee sarax bi wax la yàlla mën na koo saafara waaw bu fekkee nag ñi nekk bitim réew wàllu kayit waaw yaakaar naa ne de la ma si waxoon 15 jours
am naa ay mbir am na si koo xam ne barki démb sax may woo am na koo xam ne ko kontaan na ko sonnoon ci kayit yi wax na ma waaw na te sonnoon lool ak ñeneen sax li may wax chaque jour rek macha allah mooy confiance mooy lépp confiance mooy lépp ñu ngi lay gërëm bu baax moom moo ko war a sonn nga ci ndax billaay ba ma ko waxee sarax bi dana ma ki ma booleeg yow maa xoolal sama bopp gis wax ko kooku lu mu wax mooy bu ngeen ànd si dëgg man daal wóolu naa la boobu xaw ma woon ndeysaan diw Cheikh Talif moo tax ma jàpp la ndax ku dëggu la man nag xaw ma la añ na wax boobu nag marqué na ma engagement man nag xaw ma la ku dëggul moo tax ma xam la kon war ngaa am ngor keroog tamit bu yàlla defee lépp sotti dana ma wax na la ko waxaat ma ne ma la waxoon démb moom laa la wax xanaa xamoo boo gisee yenn yu bari ma naan tekk li ma naan sëriñ ay résultat buñ ko mënee wàññi rek des na léegi nit damay gërëmal kenn ba pare ma toog ne tekk bàyyi noonu parce que lan la boo koy namoo rek ma xam ne kii dafa tàndatu lii quoi voilà moo tax dama naan tekk bàyyi noonu ba nga xam ne résultat yu ni wàññi rek des na mais man bu ma la boolee ko sëriñ bi na laa fontoo bu ma tàggu de bàyyi ko dem ci leneen parce que yow tënkoo ma sëriñ bi tënku ma du kenn ma ci jox di ma dama la boolee ngir yomba jot ngir yërmande bi ngir comprendre ngir résultat bu ma fay séntu lii moo tax may boolee nit ak yu mel noonu léeg-léeg sax naa la wax far nga dëkk nga ne ma nangam ma ne la nangam parce que man lii ni naa leen sëriñ mënul faj sama mbir yéen ñi tamit ko man transfert Neymar ba sax ak bu Chris bu Al Nassr ba ku ma ko joxoon doyul li ma soxla waaw dama bëgg a dem doon murit buy am solo ci màggal ak Touba ay milliards doyul te dina am incha allah rabbi wax incha allah waxtu benn dab de ay kii daal kon bu ñëwee ku ñëw bëgg 15 jours daal bu soobee yàlla mënumaa lim tur waaye li ma siy wax rek mooy fukki fan yi ak juróomi bu soobee yàlla li nga si yéene yàlla dina ko sotti incha allah rabbi ma si xasee pare moom yàlla am na lu mu ñu si dénk te ñu ngi si am ay résultats te yàlla bu mu yem benn bu mu yem lu ñu mën a compter macha allah jigéen bu jëkkër tëg yëpp bu ñëwee am ak noob ak yëpp dinañ ci ñëwaat beneen bu soobee yàlla incha allah rabbi comme ni ma ko defee rek sant la gërëm soxna seen maire beeg njaboot geeg yëpp xanaa di sant ak Tektal TV ñaanal ko sama soxna di sant sama waajur di sant ñëpp di sant njaboot gi nga xam ne seeni waajur da leen jël jox ma leen muy bëri lool kenn xamul sama doom kenn xamul kenn ñi fi nekk ñëpp tey ay doomu jàmbur lañu ndeysaan te ñan papis ñi fi papis Diop papis waaw mi ngi papis naa ñëw France bi taxawaalu ji waaw kooku bu demee France moom la fexeel mu dem Real tamit de incha allah papis dafa war a dem Real dafa war a dem Real moo fi nekkoon tey ngañ moo fi ne ngañ nu mu sant ngañ Demba Diouf ngañ Demba Diouf jóge Casamance sama dëkk waaye nekk sama lépp waaw suñu équipe nationale bi tamit Casamance daanaka amatul ko sant Diop de moo tax ñuy jël ko ak yooyu de ñu sant Diop moom nan góorgóorlu waay ngañ Demba Diouf Casamance moom ne dem ci club yi mag yi incha allah rabbi incha allah waajuram jël lépp jox ma ko di gërëm sama xarit maam As Camara di gërëm sama doom Baba Yoro ak Serigne Modou Saw ak Saliou Dioum di gërëm sama famille di gërëm waa dëkkandoo bi di gërëm sama taalibe nga xam ne ko sa si man rek la muy Xaadim Touré nekk Mbuur taalibe bu ndeysaan cofeel gu ma am si man mënta xëy sax te du ma woo damay dem ba damay rus ndax WhatsApp moom lu neem man la ku lim juum waaye dafay am yenn yoo xam ne ba ku nit defee te defaloo ko dara boo toogee war nga koo xam ne li muy def waa góor saa su ne lu mu mën a am mu nekk taalibe Serigne Saliou Mbacké nekk lépp bëgg ma loolu nag te yàlla tax kon nag maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama xarit tamit sama taalibe Sara Diallo nga xam ne tamit bàyyi lépp ñëw fii kon daal maa ngi gërëm waa Tektal tamit mi sama télé sa télé nga xam ne gisoo leen ma fenn fu may fii Tektal TV yàlla bu ñu mas a am gàcce man damay wax ne chaque jour fii laa am fii nga am fii laa am kan mi-temps Tektal di gërëm ñoon Seynabou di gërëm Sayer sama xarit Sayer Fall Mohamed Wade mu Amérique Mohamed Wade sama jigéen sama confidente Nogay Diop Allemagne Nogay mu nekk Allemagne nga xam ne mooy sama lépp ak ñoon Fatou di gërëm Baye Mass ñëpp waa Tektal gars yi sama xarit def estati di la bloqué doo ko gis tous mes chefs waaw di sant ñëpp daal gërëmal docteur Wade tamit di gërëm docteur Wade di gërëm gars yëpp Mame Thierno Badiane Petit Sow Petit takk na macha allah di gërëm Petit takk na léegi Gaw Sow yàlla na sëy bu barkeel yàlla may la si njaboot bu barkeel di gërëm Mère Khady Ndiaye moom dafa bëgg sëñ Fallou tamit dëkk Mère Khady yàlla na ko yàlla gën a bàyyi suñu kanam di gërëm sa xarit yëpp daal macha allah taxawaay di ngeen moom it enfant Ousseynou Ly équipe ba gën a yokku équipe ba waaw day gën a yokku incha allah Fat Diop Amérique ñëpp ñooñu ñëpp dina gën a yokku incha allah di leen sant bu baax a baax di wax ne daal saa yi bu ngeen gëstoo gis ma saa yi bu ma gëstoo gis leen ndax lii kum doyut dara du la doy ay kilomètre ngeen bàyyi ko lépp ñëw fii si Njaaréem may wan ne dañuy dem Casamance danañ dem feneen ak feneen ndax làqutuma
jeex na fu ma mën a nekk daal comme dëgg ngeen nekk. dinañ moom laa dem ñaan yàlla France nekk fi France Allemagne ak fépp daal dina am. Brésil ak Gambie ak Benin fépp incha allah. maa ngi sant ñëpp daal. incha allah di gërëm ñëpp. waaw di ñaan ak yàlla madame Seck bu baax. waaw di gërëm ak mère. surtout madame Seck njabooti xale yi. ku lim juum. macha allah ndax lu boote si ginnaaw daal waaye. maa ngi sant Seck ñëpp ndaaraan. di sant bu baax a baax Papis Diop. Papis Diop. muy sama xarit Papis ku baax la. bu baax nga xam ne macha allah tey ginnaaw yàlla. taxaw na la ci côté yëpp bokk na lu ma mel moom la. taxaw naa ko si lépp. mu taxaw la ci lépp mu tukki ak mu ne fii benn la. benn la ndax saa su ne. balaa fan si laal dina ma woo. ndeysaan ndax mooy sama lépp moom la ma ñëpp xame woon. macha allah man sama nitu démb laa am. man aw ma ko bees. ndeysaan yéen ñii laa amoon. gisoo leen ma feneen. te du ma sa am. macha allah yaa baax rek. àdduna li nga nekk rek gëm ko. non dinaa ñëwaat bu gën a yaatu yaa baax yal na yàlla barkal yow kenn du yow. di gërëm sama téer bi nga xam ne tamit lépp moom la. muy Seck Ndaanaan. Seck ndaanaan Teranga Couture. Teranga Couture. macha allah. ba mu jàppee ba léegi bawut. émission bu ma mës a dugal ginnaaw yàlla moom la. ndeysaan kon maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di gërëm bu baax. xanaa waxtu wi moo ñu dab. moo nu dab incha allah waaye dina gën a baax. yal na yàlla barkeel. incha allah kontaan naa kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf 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 Abdou Khadir Wade Barcelone di waa Gandiol la di partager Tektal bu baax di def àdduna bi yëpp pour ñuy abonné Tektal moom El Hadj Ndiaye bu Germanie moom it noonu la bëggee Tektal ak Dieynaba Diabaté ñi bëgg Tektal TV moom dañ bëri ci àddina bi moo tax ma ne kum neex abonné kum neex bul abonné gërëm nañ Wally Seck comme ni ñu koy waxee rek abonné du force te yow ku baax nga bu baax a baax jàpp ci Tektal rek ca kaw ca kanam bu baax a baax a baax 78 147 04 83 78 147 04 83 beneen bi 76 461 02 92 76 461 02 92 beneen 33 824 72 09 33 824 72 09 sëñ Asbirane Seck borom leeral nekk ci Ouest Foire ci wetu case des tout petit bi ki nu habillé nag Seck kii la dégg naa Seck naanaan Sam Couture la nekk ci site Asegna Derklé booy dem stage kii école Khadim Rasoul Mamadou Ndiaye Diop 77 645 01 73 équipe technique bi na àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Petit Sow nekk ci borom këru Rahma Baye ma Samb Diop nekk ci borom këru Inconi amul kii nu mu tudd Baye Thierno Badiane nekk ci ànd ak ñun bu baax a baax soxna May Diop ci réalisation gërëm nañu sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak soxna Zeynab Diop ak maam Jaxat ak nijaay Seexu Jaxate ak soxna Faat Jaxate gërëm ñeen ak Tafa Jaxate ak waa Ndemeen yëpp Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa ngi dak sëñ Asbirane Seck borom leeral jaajëf